ñu ñëw nag ci li nga xamante ne ni moom la ñuy waaj te lu yàggul dara incha allah muy 4 avril tey ñun ban an lañu am suñu indépendance ak tamit 4 avril ndax niñ koy feetee ni dëggantaan noonu lañ ko war a feete. waaw 4 avril nag dafa yaatu président Macky Sall nag moo ko moom ndax bi ñu amee indépendance ba pare la gën a jamono ba mu mittee ñu di ko wut booba ñëwagul mag ñu wutal ko. Léopold Sédar Senghor Lamine Gueye ñoom Valdiodio Ndiaye ñoom Mbaye Sakh Diop xeex ba réew mi jot seen bopp Léopold Sédar Senghor toog nag ñu di ko feet ñoom Yandé Codou Weye di nga Yandé la mu wax keroog bi Ablaye Wade jëkkee dem Fatick fekk si Macky Sall te ñu woo Yandé Codou jox ko rajo ba dañuy wax leen Ablaye Wade damaa miin Senghor gone ndënd yëpp jaar fa Yandé ne Ablaye Wade damaa miin Senghor mu ni waaye maa ngi sant Ablaye Wade yow yaa ma dëjël Senghor dëggal boobu wax looloy géwél pire réew mi dox nag ba mu yegg ci président Macky Sall ñu war a feet génne sunuy alal génne fetel yu bees yi génne dibi yi génne kënu yi ci laa daa wax man ak luum ak Mamadou Malaay lu génn bu soldat yi génne ma ni luum ñi ñana mu ne Ablaye bay ñii ñooy nangam mu jàll bu ñu da nga dégg ñu dóoru 24 kënu ma ni maa faaliku ma daama tax ba lañ ko daa dóoral balaa yow ñeen fukki bal ak ñaar tàkk am benn 4 avril nag président Ablaye Wade di jàll fekk ma nag ma yor RTS di rapporté nag muy dem ma ni ñaar tey Ablaye Wade du ko fàtte seesam bii sës ci Colobane ñu dóor ko fi garanaat ba tey mënut a génn ak kër sëñ Cheikh Mbacke gii mu romb mu joxoon ko ay millions ni ko songal si ngoor góor day sol tubéy ñaar ñi tey Ablaye Wade du leen fàtte de ci guddi gii ñu tegaat ko ci télévision bi ci suba ga mu ne nañ may indil peex ma ñëw mun ma yow xanaa bi may dox loolu laa doon xalaat sama sees bii ma nekkoon ñi di ma dóori bal tey ñu garde ma romb sees bi ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi ma joxoon fanweeri million ni ma créer parti peex lu la wax loolu man ko président xanaa yàlla rek ak xam ni mu ne commandant jox ko juróom fukki million mais si ma ci ngi di ko coro saar ak maane ak bafa man jóge waa dafaa jób rey na gaynde man naa rey na gaynde mun ma ak kuna boobu 4 avril boobu maam Biram dañoo indi gaynde jële ko ñoko la ko baa indi ko maam Balla Gueye indi ko gaa yi rang léeg-léeg gaynde gi ni ngar man jóge waa dafaa jób rey na gaynde man naa rey na gaynde mun ma ak kuna moo tax ragaluma gaynde mun ma ak kuna boole ci kuna nee na ñetti maam yu ku ne rey na gaynde waaw boobu nag loolay 4 avril loolay 4 avril loolu nag la ñu war a dellu si toog Macky Sall toog soldats yi maaj ñu génne li ñu am indi ancien combattant yi ñii ñu dem France ñii ñu dem leen li ñu def ñu lim leen ñii ñu teg leen ci pousse Sénégal moom na boppam mais lan la ko moomee na moom boppam ak mag ñi doon xeex labb nga doon la mi dee ci bind bi ci dëkkale lii la bëggoon dama sàmbalaw ba mi ci gaar bi ci Tiwaawoon lii la bëggoon jéeri joon ndee la borom nit bàmmee lii la bëggoon chepri sida nga muli ama yàpp waa nga France sambaye dibu su ko bàyyi mi ci dex gi ci Ndar lii la bëggoon ay président tey yooyu la ñu war a wax yooyu la ñu war a wax waaye président bu ñëwee toog nag père nag loolu dañuy nammaat nag père ñëw jël micro bi nag père nag di bàkk nag di wax nag père lii dañ koo namm nag mais na ko wax waa RTS na ko wax waa parce que toujours Bougane damay woo ma toog ci télévision bi ñu bari de Sen TV la ñu capté parce que man la ñuy déglu Sénégal la bëgg yow nit ñi yow la ñuy déglu maa ko wax maa ngi Mansour Mbaye képp leen mën a wax démb ci 4 avril Mansour moom da ko fekkee kon bu ñu dégloo télévision yëpp def synchronisé lépp nekk benn nu wax réew mi dëgg yi daal namm nañ ko man daal nag président nag moom loolu dama la koy ñaan nag 4 avril bii ñuy jëf si incha allah ñun dañoo namm suñu père RTS ñëpp jàppandoo ko ndax moom Bougane moom Sen TV moom ñun moom la ñuy déglu waaw ñun moom lay père la ñuy déglu mu wax ñu démb fàttali ñu 4 avril lii dafa neex waaw